nuyu kenn ku nekk ci sant di leen ziar bu baax di leen baal ak di leen wax ci tool yi ragal yi di leen ziar bu baax di leen fàttali ne liggéey sëriñ moom mooy lépp ci la defaru tey ak defaru ëllëg ci la nekk. moo tax moom ñu fas yéene def ni ko sëriñ bi bëgg rek te dëppoo ci ngërëmu sëriñ Tuubaa sëriñ Saliou saa bu ne defal ay ñi nga xamante ne moom lañ bëgg muy ngërëmu sëriñ bi ak maanaam bëgg ñëpp julli yëpp jariñu ci rek ci saayir ak ci baatin ndax liggéey bi dafa doon liggéey boo xamante ne si sëriñ Saliou moom lañ ko daan defal di ko defal jamono yi mu fi nekk yàlla def moom gisatuñ ko suñu bët waaye teewut sëriñ Cheikh Saliou moo ñu ko jox ñun donga yi ngir feddale ko kóllëre ak moomeel ak pas-pas ak yéene ci sëriñ bi ci ñun ngir yeesalaat pas-pasu sëriñ bi ci donga yi ak sàmmaat kóllëre ci sëriñ ci donga yi moo tax mu jël xelkom ji ak lagan ji yëpp ko jox ko donga yi tarbiya yi kon ñu ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp te di ci woo ñëpp nag te di leen baale ak bu baax a baax itam ci wàllu tool yi nii rek la demee waaw nit ñi ñëw nañ ànd nañu parce que ànd ak yar ak dal yàlla na isaa bu mu defal ñu dajante ngërëmu Sëriñ Tuubaa barke Sëriñ Tuubaa barke Sëriñ Saliou bu baax a baax tey ñii fii si Lagan nag ñii fi amee bàcc yëpp jëri ak gees muy tool yoo xamante ni toolu Serigne Saliou la mu ñëpp si waxee Serigne Saliou mu bàcc jëri mel na ni li si matoon jëriñ leeral na loola lépp waaye li nga xamante ni mooy banqaas bi ma si dénk muy wàllu ndox bi loolu moom ñu ngi siy santaat yàlla bu baax a baax di ñaanal suñu càmbaay Serigne Saliou sama borom yokk ay leeral taal si barkeel ndaxte liggéeykat su fekkee dañ laa woo ni la kaa ñu ànd liggéey Sëriñ Tuubaa kala sa jox banqaas amoo fayal waaye ngalla moom mi nga xamante ne moo ñu si tooxee waaw wàllu ndox mi nag moom niñ ko gisee nii rek lii moom mooy bâche bi nga xamante ne nii buñ defee xayma xam nañ ni mën naa jël certain ndox comme oto bii taxaw moo siy demam fees ndax ndox tamit daa bokk si dundu doomu aadama ba tax na fépp foo xamante ne nii dañ fay dem il faut ñu prévoir def kaayu ndox fexe bay am ndox ndax nit tamit mënut a bàcc ba wàcc du am ndox nit mënut a nekk sa tool ndox du ko fa fekk moo sabab ñu jël bâche bi defi pexe ba moo desul benn robinet atam sax daana nekk ñaari robinet waaye dañuy wax boo liggéey sëriñ bi saa su ne ay yokkute dalay am yokkute yooyu moo tax mbànd mi tey ñu def si ñaari robinet nga xamante ne bu nit ñi yeewoo war a sël fu nekk bu ñu xëyee dañ kaa sël moo ni ba mu jeex ñu juddoo ko ñuy xaar léegi nag oto bu ñëwaat du yaat ko ngir ñi nga xamante ne dañuy ñëw si mbànd mi soxla ndox si mbànd mi mu gaaw ñi soxla ndox si bâche bi mu gaaw ndaxte mbooloo mi bari nañ bari waaye goo xamante ne wax dëgg fa yàlla nii rek lañ jàpp ni moom la ñuy mën a def mu mën na dimbali ndax ndox mi si la ñuy toog comme ni nga ko waxee ku dem tool ba ñëw moom lañ koy duyal mu sangu ngir mën a wàcc coonaam ngir mën a préparer pour suba mu mën a xëyaat ndax tamit yaram moom saa su yëngatu rek day laaj ak dallu tey ku ne xam na ni poussière bu nekkee si nit ak ñaq dëgg la mën a nelaw mën na kaa bañ a nelaw te it ñàkk a nelaw day tax coono bi du wàcc na mu war a wàccee moo tax ñu def ay pexe ba am bâche bu toll nii monté si robinet bi tamit ni si jublu rek mooy ki ñëw soxla bidon dina mën a xel bidon waaye ki soxla kopp yi dina mën a xel kopp waaye ku ne xam na ne nii wan bi toll muy wanam 63 soo ko bàyyee noonu ñu tijji ko ngir ab kopp ndox dina yàq ndox mu baree bëri invité googu ñuy invité yàq nag moo sabab yàlla dimbali ñu si pexeem wax dëgg yàlla tamit suñu yëngu jëm si muy plomberie ñoo am si pexe yi ba tax ñu monté si benn robinet nii waaw di dégg wàll baax a baax bilaay man dana beral ak jand maa ngi waanal asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ànd ak seen site bii di Khelcom Net tey ñu ñëwoon fii ci tooli Lagan yi ànd ak Serigne Saliou Diop mi nga xamante ni moom la waa commission bi doyloo dénk ko ndox mi ñu bëggoon koo laaj yow Serigne Saliou Diop noo demee ci wàllum ndox mi yooyu. bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki julli mbokki taalibe yi mbokki Khelcom Daaru Manaan ñu ngi leen di siyaare yu bëri bëri di leen safoo di leen bëgg bu baax di leen ñaanal di ko sàmm seen di wax ni Cheikh Abdou Lahad ñu ngi leen bëgg bu baax a baax ci laaj yu solo di la wax dëgg yàlla ndox mi moom
moom ñu ngi ci di ko doxal ànd ko Serigne Ndiaga Sall ak Serigne Ibrahima Fall waaw wax dëgg fa yàlla ndox mi amuñu ci benn jafe-jafe ndax nit ñi sax ñoo ko yombalal bu ñu ñëwee ci tool yi bu ñu gisee rek ñu jël seen i soo ñëw battal ñu wax dëgg yàlla di jël si ndox mi nga xam daal amuñu ci benn jafe-jafe yàlla dogal na it am nañ benn tracteur bi def nañ ci gasoil mooy sa wàllu ndox mi wax dëgg yàlla manqué wu ci tool yi wax kenn jàmbatu ko fenn waaw ñu lay laaj yow ba xam amagoo ci benn jafe-jafe wala nit ñi sonalul la ci benn yoon. déedéet amuñu ci benn jafe-jafe yomb na ci nit ñëpp daal nit ñi daal kenn jàmbatu ko waaw kon ñu ngi soññ bu baax rek mbokk taalibe yëpp daal di wax ni wax dëgg yàlla lii moom lu ko gën a am solo amul ginnaaw bu ñu sëriñ bi yaree li mu war a def ñu def ko ci ñun lenn rek la ñu desee sëñ bi muy lu mel nii ñu fas yéene fexe tegu ci dëgg te jaar ci aw yoon te sax ci jaamu yàlla ak liggéey ndax lii ñuy def ci liggéeyu tool yi jaamu yàlla moo ko mën ak liggéey ndax jaamu yàlla mooy tax sa xol laab ba ngay moytu lu bon di fexe def baax liggéey nag mooy tax loo bëgg a def mën ko def kon ñu ngi ci soññ ñëpp di wax ni nañ ci gën a góorgóorlu ki ñu yoroon jàmbaar la ñoo xam ne ak bi yëpp xam nañ ne jàmbaar léegi nag ñun ñoo war a fexe ba nekk jàmbaar bokk na ci nag nañuy fexe ba nekk jàmbaar moo ñu dëgg te dëggal te maanaam ñu jàppante te fonkante ndax lii lu ko gën a jafe amul ñu yóbbu lii rek lañ ko mën a amee kon nañ bàyyi xel barab bi bàyyi xel suñu nekkin bu ñëw incha allah xel ga maa ngay sant suuf fam sa garab yaa jasa ak jur ga fay wati ak mboolem yanaaw ya fane leer ga nga fay jolli len ndam jóg na foofa abat ñang fay sikar ak dija bejule waxtu ne kayan fada lëkkaloo lii de kana nakatu murid yi toog nan baña nal ki ko sanci mani waajabel ak mbege ak debbe nguray ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fa ak mboolem séeréer safani xel ko ma tax seex si xa mese ni taalibe tey bu sab sëriñ wooti xel comme jum nga wuy ci ko fa ku bàyyi nay bay bay ñëw fii di sàkku ngërëm war nga saxoo dalu lay xañ ay ngërëm sori ko ku bàyyi nay bay bay ñëw fii di sàkku ngërëm war nga saxoo dalu lay xañ ay ngërëm sori ko mayul ma seytaane ak bànneex ta sàkku ci ndam ñi beeg lo xëy neen xarit maytul ma li sori ko nan jublu yàlla ta daw seytaane lun mën a man seytaane mooy toppuloo asem xelam lori ko asem su ñëw fi ci Seex Saaliw di jàkku ndigal bu toppatul ndigalam ngërëm la jomb na ko kay xam la yàlla ki gaayam kooka moo mata xam safaan ba moo digalay lor yow xarit sori ko way wi balaa jeex ma way ci Seex ñaanal ko tawfeex yu rëy ca buur ba yow jéemu laa feeñ bar yàlla biiteeñ man jéema laa jiiñ xut bu samaan ba seen noppi nga lambo di def jarango bëxi nga rango garaat bu fes ba seen seex yàlla nga xëy dem baraw ci say kem te yóbbu ay ndam seen seex ca yar ba góor ba